léegi xaatim bi nag fii lay am lii mooy baytu xaalu xaatim bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, tey dama leen indil xaatim bu am solo lool ci wàllu jiboole, muy aaya alquran bu doy waar ci jiboole diggante nit ak soxnaam, wala diggante nit ak borom këram, wala diggante ñaar ñu xuloo, wala koo xam ne sax dafa nekk ci dëkk wala mu nekk ci kër te waa kër gi xaw koo beñ, maanaam jubluwun ko. xaatim bi may wax su ko defee niñ ko waxee incha allahu taala suñu borom dina ko dindil loolu. ñëpp ñoo xam ne dañoo nekk ay way xuloo nga bëgg ñu jibale leen, donte day président ak ministre wala mooy ñuy liggéey ci ab gouvernement wala ci lu mu mën a doon, ñoo xam ne daal dañoo jiwoo incha allahu taala xaatim bii buñ ko bindee ñi ma koy bëgg a bindee incha allahu taala def ci baytu xaal bi seeni tur, ismu taalib ak matlub wala ak seeni tur ñun ñëpp ñu boole ko def ko ci ñoom, moo xam am soow wala lem wala luñ ko mën a def ci aw ñam moo xam ne mën naa ànd ak saafara. su ko defee ñu jëfandikoo ko suñu borom dana leen jibalewaat ñoom ñëpp incha allah. aaya biñ koy jàngale nag mooy aaya alquran bu màgg bi di bismillahi rahmaani rahim. ñu xam ni ay secret dafa nekk ci alquran téere yàlla bi, nekkul ay tek yëmut nekk ay texte yoo xam ni suñ borom daf ci wax ñu xam lim ñi digal ak lim ñi tere, donte loolu lu ci am solo la, waaye texte yi dafa am ay baatin ci seeni adat, ndax alquran moo ni wa a'ti kulli shay'in adada. léegi ma indi leen aaya bi nga xam ni moom lañuy mooy xaatim bi, moo nekk nii wa allafa bayna qulubihim law anfaqta wala bay xam ne doon fax na maa fi lardi jamian ma alafta bayna qulubihim ndeysaan walakin allaha. alquran dafa neex, lakin allaha allafa bokk, walakin allaha allafa, kon nga xam ne lii ñun la lakin allaha allafa baynahum in wa'tanaati wa lii mooy ay alquran bi nga xam ne moo tolloog xaatim bi, muy wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fi l-ardi jami'an ma alafta bayna qulubihim walakin allaha allafa baynahum wa innahu azizun hakim. kon lii mi ngi jàpp 3021 bi moo nekk ci xaatim murabbax bu am solo bi nga xam ne amul lu ko gën a yéeme ci jiboole, te mboolem koo xam ne xam na secret alquran wala mu xam dara ci asaar, bu digloo ñu wax aaya yi rek dafay xam ni lépp lu ñu wax ni mën na ko rek am na luñ ci bàyyi. kon ñu indi leen xaatim bi. lii mooy xaatim murabbax. xaatim murabbax mooy loo xam ni ñeenti kër lay doon, côté ba wàññi rek ñeent lay muy 1 2 3 4 1 2 3 4. bii nag ñu bëri ci murabbax lañ miin mooy lii duggee baytu nas. murabbax bii lay murabbax tadif ci baytu bii lañ koy duggee. kon ñu tàmbali xool incha allah.
moo nekk nii 100 dañ koy taddaif fii kon 200 lañ fiy dugal ndax nee naa murabbax bi murabbaxu taddaif la su ko defee dugal fii 400 dugal fii 500 600 700 800 léegi nag su ko defee lii mooy 8 bunt yi bu doon ñi nga xam dañuy def xaatimu rakkun hakim mën ngaa wax ni def nañ juróom-ñetti bunt yi ndax bu doon rakkun xaatimu rakkun day nekk 16 buntu 8 yi mooy taalib yeneen 8 yi nekk matlub kon ñu continuer ci 9e bunt bi 900 la ñuy def fii su ko defee ñu def fii 1000 1100 léegi kasra bi nag ci baytu bi lay nekk kasab xaatim bi kasra bi 21 la kon dañuy def nii 1221 ndax lii mooy kasra bi su ko defee kasra bi nag dafay continuer daal di topp bunt yi su ko defee lii mooy 1321 mu des ñaari kër ndax baytu bi moo war a nekk baytu xaal bi nga xam ni ci lañuy def tur yi incha allahu taala kon 1321 moo nekk ni 1421 1521 léegi xaatim bi nag fii la yam lii mooy baytu xaalu xaatim bi ci la ñuy def seeni tur mooy turu taalib ak matlub wala turu ñi nga bëgg a jibole soo paree nag da ngay bind aaya bi 7 fois muy wa allafa bayna qulubihim wa allafa bayna qulubihim law anfaqta fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakinna allaha allafa baynahum innahu azizun hakim 321 la jàpp waaye moom na koy bind juróom-ñaari yoon su ko defee aaya bi nga wërale ko ak xaatim bi mbokk yi lii amul lu ko gën a màgg ci ak jibole moo xam diggante nit ak soxnaam wala diggante nit ak borom këram lu mu ci mën a doon wala diggante sax ñaar ñu xulo lu mu mën a doon rek wala koo xam ni fa mu nekk jubluwuñ ko mu bëgg ñooñu jublu ko incha allahu taala su bindee xaatim bi def tur yi fii def ko ci ñoom fexe ñu jëfandikoo ci incha allah ñoom ñëpp suñ borom dana leen boole ñu nekk benn ndax ñun li tax ñu bëgg di joxe xeeti xam-xam yu am solo yi lii nag lépp alxuraan la aaya bi aaya alxuraan la wa allafa bayna qulubihim yaakaar naa ñi jàng bu ko gisee nañ ko xàmmee li tax ñu bëgg di leen baaxee secret yi mooy dañoo bëgg réew mi ñëpp nekk ci jàmm te loolu nag mi ngi ci secret alquranul karim yi kon maa ngi leen koy baaxee leen ñaanal jàmm ak taw waaye di ko sàkku ci yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh